si jàmm bu baax. alhamdulilah. naa di santaat yàlla rek dellu santaat yàlla rek ndax li tax ñu koy gën di sant yàgg naa di suivre say live ak say vidéo tout mais mën naa ni c'est la première fois ma am chance yëg ci sa live te li may wax nii mën naa ni Freedom mën na ma seede ak tonton Ismaïla ndax jour bi ma njëkk a yëg tamit live Freedom sama baat yi ma ko waxoon démb rek moom laay waxaat te ñoom mën naa leen jël comme témoin. mën naa ñëw ah. waaw ñëwal ñëwal. waaw bismillah parce que jour boobu noonu daf fekkoon mën naa ni su ma xamee li tax ñu naan yàlla nee na ak yonent bi nee na ginnaaw yàlla sama waxi dem na mooy nekk sama waxi tey te fu ma toll moom laa yor su ma xamee li tax ñu ne yàlla nee na ak yonent bi nee na ak luy alxuraan ak luy sunna digle yàlla digle yonent bi mën naa ni yow yaa tax ak oustaz Omar Sall sama waxi démb nag moom laa wax mooy nekkaat sama waxi tey ndaxte murit laa woon wax dëgg neex yàlla ma nekkoon ci loolu nag bañ naa ko ba Fatou bëgg Fallou lañ ma doon wax sama compte nag dama koo changé Fatou Bintou laa nekkoon fa mais dama koo changé léegi compte bii laa yor yaa ngi comprendre man dem naa ba Fatou bëgg Fallou lañ ma doon wax ay màggal Kazu Rajab lépp dama ko daan màggal di féeti lépp sama mën naa sama compte daal yëpp ci la daan yem mais yàlla dimbali ma alhamdulilah may dox TikTok ak YouTube ak yooyu di daj ci seen vidéo mën naa maa ngi leen di baalu àq nag bu baax ndax bokkoon naa ci ñi leen doon critiquer di leen saaga nii nii mais ñàkkoon na xam rek billaahi maa ngi jéggalu bu baax dégg nga léegi nag yàlla def may fuyete noonu TikTok YouTube noonu bay gis seeni vidéo seeni extrait yooyu noonu di seetaan sant ci yàlla bu baax nag ndax mën naa ne foofu laa jaaree gindeeku ba ñii billaahi wala oustaz Alpha yàlla la yàlla fay li nga ma defal man mën naa ne du man kase de du man kase mais man dama propre personne man comme ni ma ko waxee woon ci kii yi rek du mbiri àdduna moo tax man ma jàppale wala ay jëfi àdduna wala ay waxi àdduna ndax nit ñi moom sooy wax dëgg foo jaar di nga am noonu waaye nag dellu sant yàlla baax na comme yàlla mu ngi lay dëgëral bopp ba tey di la may kàttan nga ciy leeral ay nit ba man ñi ma gindeeku ci ak samay moroom ñu bëree bëri oustaz yal na la yàlla fay li nga def nii xamoo ko sax liggéey bii nii ngay def nii yow nekkul ne yaa ko tànnal sa bopp mais yàlla moo la ko def pour ay nit di gindeeku ci yow yaa ngi comprendre man nii mën naa ne yàlla ci sama gis dëgg ci yow la ko jaarale ak oustaz Omar Sall yal na leen yàlla fal ak ki ko kuy dox ci wàllum diine di leeral dëgg yàlla bi luy alxuraan ak sunna yàlla nee na yonente bi nee na yàlla na la yàlla sàmm yàlla gën laa taxaw mu fay leen oustaz li nga def rëy na billahi wallahi wa taala gis naa nag sama xol dafa tooy laahi nga su ma gisee yéen nii dama naan lii lu ko fi jar yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na yàlla doon taxawaay jërëjëf jazakallah xeyr Fatou Bintou barakallahu fiik yàlla na yàlla dëgëral yàlla taxaw la yàlla borom bi subhanahu wa taala saxal la vraiment xaw nga tooyal suñu xol yi quoi franchement yàlla àll dëgëral la jazakallah xeyr naam Mino ñëw dem na mbokk mi bàyyi leen ma jël ko incha allah moom mooy kii ban mbokk kan la waa Ahmad mi jéege naa Aziz Diop naam bismillah Mino asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu wax écran bi dafa changé couleur quoi xam nga nu mu demee noonu mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare cheikh bi sama wax du bëri waa ñun daal dañu am kontaan dañu dégte tey كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون أمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.